Ndande Fall Ndande di dëkk boo xamante ni nii mi ngi nekk entre Kébémer ak Ngaye Mékhé digganteem ak Kébémer 13 kilomètres la digganteem ak Ngaye Mékhé 27 kilomètres di dëkk boo xamante ni nii 46 villages moo ko wër di dëkk boo xamante ni 22 000 habitants ñoo fay yeewoo Ndande nag di dëkk bu riche ci wàllum histoire wàllum culture wàllum tourisme ak wàllum taarix dëkk la boo xamante ni ci wàllum confrérie mouridisme ñaari seexi Serigne Touba daje woon nañ fa ñu naan kenn ki ñu naan ko Cheikh Issa Diène ki ci des di maam Cheikh Ibrahima Fall dëkk la boo xamante ni nii ci wàllum culture ak wàllum tourisme ak wàllum histoire benn teen bu mag ma nga fa ñu naan ko Kalom Fall Kalom nag di teen bu mystérieux teen la boo xamante ni yaatuwaayam toll na ci 12 mètres xóotaayam toll ci 45 mètres teen la boo xamante ni bari na version ba léegi nii amul version bu authentique buy wanal ni teen bi lii moo ko waral waaye ku ci mel ni Baye Niass Thiam nekk ca dëkk ba boo demee dina la ci wax ay wax yu leer naññi wala ca magi dëkk ba waaye teen bi daal mi ngi noonu waa UNESCO def nañ ko patrimoine national ci teen boo xamante ni ci wàllum tourisme ak wàllum culture li man def ci dëkk boobooy bari na Ndande nag ci wàllum taarix ba tey dëkk la boo xamante ni fas woowu ñu naan maalaw gisul raay ba buñ koy wax Ndande moo taxoon raayam Ndande bi moo taxoon maalaw gisul raay ba nag boo ko déggee Lat Joor keroog bi mu daanoo déqale danoo jëloon fasam woo bëggoon koo yóbbu France waaye bi mu ñëwee ba ci quai de gare bi nekk Ndande foofu la daanoo ñu suul ko foofu dafa riis parce que Njonge Fall soriwul Ndande dara fa la Kocc Barma Fall dëkk Kocc Barma nag ku ko déggul xam nga ko boo déggee sax ñu ngi naan kàllaamay Kocc Barma parce que làkk wi ñuy làkk daf ci jouer rôle bu am solo Kocc Barma daf ci indi ay mots yu am solo ak ay jargon yu am solo. bari na ay infrastructure yu fa nekk naam ku leen dolli ñu jël waaye am na gendarmerie am na station ñaari station am na aussi lycée d'excellence lycée la boo xamante ni ñaari at yi weesu wala ñetti at yi weesu ràññeeku na lool ci sunu réew mi di Sénégal parce que 2023 meilleur élève du Sénégal wala bokk na ci meilleur élève yi Yacine Fall am mention très bien actuellement nii mi ngi France di yeggaleem njàngam ren gii di 2025 ki nga xamante ni mooy Khadija Koumé moom tamit am na mention très bien donc Ndande ku ko wax dëkku xam-xam wax dëkku diine wax dëkku culture gannaaw loolu nag dinañ ñëw ak yéen ci besoin yi nga xamante ni Ndande bëgg nañ koo am ca dëkk ba parce que réew moo xamante nii wala dëkk boo xamante nii lu mat 30 000 personnes ñoo fa nekk dinañ soxla nag ay hôpitaux de dernière génération yi nga xamante nii ku fa nekk di nga fa mën a fajoo ca doo génn dëkk ba ku fa bëgg a liggéey di nga am liggéey ca dëkk ba ca doo ko génn waxuma dara tamit ñu fexe ba ay infrastructure ay route bien bitumée ay tali bu ñuul dugg ci biir dëkk ba waaw documentaire boobu nag seen dëkkandoo seen mbokk El Hadj Malick Mbaye di doomu Ndande moo doon ko ñëw ak yéen di leen ko wax ci turu mouvement Ndande d'abord Ndande d'abord nag mouvement la boo xamante ni ay doomu Ndande ñoo taxaw samp ko pour juste xeex lépp loo xam ne Ndande war na ko am ñu fexe ba mu ñëw lépp lu Ndande am ñu fexe ba fësal ko ay pôle nag lañ ko def am na pôle éducation am na pôle culturel et historique am na pôle environnemental am na pôle sportif am na pôle social am na pôle sanitaire seen mouvement Ndande d'abord ñu ngi leen ci woo képp kuy waa Ndande na nga ñëw bokk ci mouvement bi ñu jëmmal Ndande taxawal Ndande doon doomu Ndande yi nga xamante ni ñooy liggéeyal ngir Ndande rek tax jërë ngeen jëf. li ma ciy wax mooy dama bëgg ñëpp ngeen déglu ndax sëriñ bi fuñ koy waxtaane moo ngay dégg wax ja ndax am na jëmm ju ñuy wax Baye Cheikh Thiam Gosaas nee na bés bàyyam Baye Abdou Khadir Thiam sëñ bi leen ko Abdou Khadir bàyyil bu say Thiam toggee ceeb bu neex ngay waxtaane sama ngone te Abdou Khadir xamu ni maa la mag ni ko démb toog naa sama lal ba njaarim dégg ngay waxtaane sama ngone te wax na ni suñu borom may na ma téeméeri bët
ñaari képp lay xoolee barzaq ba ma fi àdduna ba fi nekkee 98 yëpp barzaq laa koy xoolee waaye nag bu ma fi bàyyi ko 98 yëpp àdduna laa koy xoolee nga xam ni Baye Ahmed Seck ci téere ba wax na ni sëriñ bi bind na ni suñ borom xamal na ma lu jiitu muy dogal yi maanaam laataa muy dogal ya sëriñ salaam mu jaay suñu borom xamal na ma loola kon nañu xam ni bés bii lu mu gis la lu mu xamoon la tey gëm naa ni mu ngi ci saal bi toog di ñu seetaan donc dama bëgg képp ku fi ne na nga am bu yar ami teggin te xam ni wax ji ma koy waxtaanee kat moom moo ko wàcc kamil laa yemale ci man loolu nag man la concerné donc li may wax bëgg naa ñëpp déglu ko fi may commencé ci moom nag moom sëriñ bi mooy ci yàlla lay commencé ndax sëriñ bi kat li wax ji di bëree ka rëy lépp yàlla la nag maanaam ci sëriñ bi rek da ngeen ni mën a xamee nag màgguk yàlla gi ndax koo xam ni yow daanaka sa yoonu mujj dooni kii la tarbiya dooni kii la jibbalu ci saayir dooni kii la liggéeyal dooni kii ko jàngal ba pare suñ borom rang ko grade yépp nga xam ni wax na jëmm ji ni wax sëñ Modou Thiam ni ko kaalak xut bu samaan moo ngi sama mbagum ndeyjoor mii soo fi bàyyi ko Sëriñ Saliou Mbacké lañ koy jox kon xam nga ni kooku tam ba mu fi nekk booba kenn xamu ko te boobu moo nekkoon borom jamono fadru jaami bi lu xam lu waaye doon yor mu la ko yox mu Sëriñ Salaam bu njaarim jamono yi fi nekk kon war ngeen a xam ne jëmm jooju loolu mu am ki ko may mooy kan mooy suñu borom te bu ñu xoolee dafa wax ni képp ku yàlla musa yónni rek ànd na ma ak yow ci liggéey bi képp ku yàlla musa yónni rek sëriñ bi nee na ànd na ma ak yow ci liggéey bi fa may ba ma jugee ci yàlla damay daanu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni moo ko yonent bi dañoo ànd xare daa bokk ci ñi taxawal diine islam moom sëriñ bi romb naa sa diine jay dem waaye suuf si bokk na ci malayka yi ko doon lal mu seen salaam mu jël ak asamaan si nga xam te si moom gannaaw ba mu ànd ak yonent bi ñëpp dégg nañ ni man maa nekkoon Zayd ibnu Haris nam ko waxee mooy nekkoon naa jaam ca Medinatu Munawwara yonent bi jënd ma ci alali boppam daat may goreel def ma ngital xare man it ma ngàbbu drapeau bu weex ba ànd ak mbooloo mu néew ñu dem ma fii xeej doonoon naa leen ko ma faatu sama borom jël sama ruux yéeg ko ci ngundi asamaan yi ba saa yu mu soobee suñu borom mu delloo si ma ci la sasin bi gàddaay gi amee junni at ak ñett téeméer rek fanweer ci la ma dellusiwaat àdduna teg ca nag ni Zayd ibnu Haarisa noonu laa tuddoon Zayd ibnu Haarisa noonu laa tuddoon teg ca ni doomu aadama nag bu la gisee alhamdulilah jërëjëf kaddoom ak sa kaddu nduróo jëmm ak sa jëmm nduróo mu gis la ngay lekk ni moom di naan ni moom lépp nduróo mu yaakaar ni yéen a yam waaye nag waroo baa nga ca biir teg ta ni ka fadli rasuli ala alhibaadi ka fadli ala ahli kashfi ni yonent gënee ci nit ñi ci la ma yàlla gënee la ci képp ku am baatin teg ca ni inna allaha allamani ilman bila cheikhi bila kutub bil xalami yàlla xamal na ma xam-xam boo xam ni dulub sëriñ di bind ci xalima bi ma gënee jamono ci la ma xudara alayhi salaatu wasalaam mu uppe fekk ko mu nekk liir bu xonk cur mu upp ko nee na mu nandal ma ci xilmu diraaya ak xilmu laddal niw ni diraaya ji nag ci la ma wooye ne ci nit ñi laddal niw ci la ma wooye ne ci biir suuf kon ngeen xam ni kon ànd ga mu ànd ak yonti ba jóge naa fay dem dugg nag ci daj dëpp ga nag muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nga xam ni moom jëmm la joo xam ni Sëriñ Saaliw Salaam di xalifa Sëriñ Salaam bu njaareem moo ni maa ko laaj ni ko Salaam dama bëgg Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Salaam bu njaareem ndax daa nga ko ci laaj ay question mun ma daaw ma ko laaj dama ko mujj bàyyi laaj question ndax bés damaa ànd ak bàyyi Sëriñ Saaliw wax de ñu bés damaa ànd ak Sëriñ Salaam bu njaareem ba mu yàgg mu jiitu ma topp ci ginnaawam nee na ma ni ko bàyyi de démb damaa gént yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ne sëriñ bi nii daal di gersu ni ma Sëriñ Tuubaa gone di ko waxtaane nga xam ne na ma bu daan toog ba mu yàgg may waxtaane Sëriñ Tuubaa ne da ngay jekk mu mel ni bakkan yi di génn am ndox moom Sëriñ Salaam bu njaareem te ku ne xam na ni wax na Sëriñ Saaliw ci mujj dundam woo ko ba mu ñëw ci mu nekk mu ni ko ndax xam nga la moo tax wóotewu ma damaa liggéeyee Sëriñ Tuubaa ñetti junniy at lu jiit Sëriñ Tuubaa di ñëw jamono nee na ma ñëw jamono nag doon ab sàncoom te gannaaw moom la yàlla dénk jamono moom Sëriñ Tuubaa gannaawam képp ko wootee mënees na laa weddi waaye nag la nga bëggoon ca woote ba
mën naa ko am te duma woote mooy toog fi ma toog képp ku soxla ndimbal ci baatin ma dimbali la. te bu ngeen xoolee ñetti junniy at yooyu mu liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xamante ni si suñu borom defal na arwaax ruux yi ba teg leen daal ni alastu bi rabbikum joojee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk ni balee waaye foofa yonent bi ci boppam moo xool ruux yi ba mu xool leen ñoom ñëpp xam ni Sëriñ Tuubaa mi moo ko ci gën a bëgg mu tànn ko ba Sëriñ Tuubaa ni yonent bi moo sàkku li ci man mooy tax ilaahi xaddalaahu maalam yëkku ni wala yëkku aduna ko ni foofu la dooree Sëriñ Islaam nag foofee Sëriñ Tuubaa toppee yonent bi nee na falaa liggéey Sëriñ Tuubaa te borom xam-xam yëpp Sëriñ Saliou wax na ko d'accord nañ ci ni bi ñu tegee projet bi maanaam arwaax yi ak bi ñu tëyee aadama ñetti junniy at la waaye nag nee na ma liggéey boo ko Sëriñ Islaam bu njaare wax du caagi ni day yenn ay bool wala muy bay déedéet loolu liggéeyu sàbbal la ndax dégg ngeen wax ji Sëriñ Islaam doon ci njëkk ànd ak Sëriñ Tuubaa ci la bokk moo tax mu wax bàyyi ndongo caam ni ko ci kaw suuf maa njëkk a nekk taalibe Xaadimu Rasuul wax jëmm ji ni wax bàyyi góor gi mu yaasi sin la ni ko islam bépp benn tool la Sëriñ Tuubaa jëwriñ ji waaye nag bu doon gouvernement bi force armée maa ko yor nga xam te ni wax na ni bi nga xamante ni si suñu borom ci sawu Afrique gii tubaab yi ñëw nañ bëgg koo yàq nee na suñu borom ci boppam moo jël ruux yonent bi indiwaat ko jamono muy Sëriñ Tuubaa daan ni ku tàngalub sooy ba mu tàng ba mu xonk cur nga seex ko ni Sëriñ Tuubaa yonent bi doo lakk te loola li koy firndeel mooy sëriñ Biram maa ngi koy nuyu nee na bés doo nekk njaarim ci kër gi ba mu yàgg ay dongo ñëw di jàng xasida ak Mawaahibu Naafix ba mu yàgg Sëriñ Salaam bu njaarim di tuuri xéwal nee na bi mu tuuri xéwal ba mu yàgg ñun ko sa maam looy tuuri xéwal di moes mu leen xanaa xamoo leen Sëriñ Tuubaa xasida gi boppam la doon waxal te yéen jàngkat xasida yi xam ngeen ni Mawaahibu ñëpp nee nan ci li gaa yi wax nee na yonent bi lay tagg waaye Sëriñ Salaam nee na boppam lay waxal wax jooju nag day dugg ci ku sexub sooy ni Sëriñ Tuubaa yonent bi doo lakk teg ca ni Sénégal gii bu ñu doon jàng xasida ak Mawaahibu Naafix dina dem ba seen suuf si day mel ni cere ñu koy jëfandikoo ndax naa tànge te loolu xam ngeen sëñ bi ñu ñëwoon di ko bekkoor loolu leen wax xamal leen loola nga xam ni ba tey moom Sëriñ Salaam bu njaareem la mu doon ci Sëriñ Tuubaa maanaam ak pay la ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam doon la wax ci la wax xadd karam naa naan bali yël xaq kashfun laa yufaariquni kama kashfta lillahi tibyaana di wax ne suñu borom maa ngi lay ñaan yow yàlla Sëriñ Tuubaa wax de maa ngi lay ñaan yow yàlla nga ubbi ma ni nga ubbi waa ahlu këch waaye suñu borom yamul ca ubbi ko de daa sàkk seen njiit daaj koy fayee ndax Sëriñ Salaam bu njaareem ci boppam moo ni man yàlla damaa sàkk ngir fayee ma Sëriñ Tuubaa ni bi nga xamante ni si ayatullah Xumayni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal liggéey yàlla ba yàlla wàcce ko yàlla dañu ko nag xaaral ma ñëw daal lay sakkal buuñaa defal la bonus maanaam liggéeykat bu liggéeyee ba wàcc dañ koy defal bonus Sëriñ Salaam nee na mam góor Njaay la ko wax Mouhamadou Njaay ni ko sa jëb yi Mouhamadou Njaay la jox sama doomi xol nga ni ko nag bi nga xam ne si yonent bi liggéeyal na yàlla ba yàlla gërëm ko daa sakk ayatullah xomee ne ngir bëggale ko waaye nag man alxasan bi nga xamante ni si Sëriñ Tuubaa liggéeyal na yàlla ba yàlla gërëm ko Sëriñ Tuubaa yàlla damaa sakk ngir fayee ma Sëriñ Tuubaa ni man doomu baatuñu Sëriñ Tuubaa laa ni ku mu sa gis Sëriñ Tuubaa bu ma gisee jàpp ne gi nga Sëriñ Tuubaa teg ca ni man échantillon Sëriñ Tuubaa laa nga xam ne si digganteem ak Sëriñ Tuubaa dem na ba Sëriñ Tuubaa génn jamono parce que moom sëriñ fekkente nañ fi fekkente nañ ba Sëriñ Tuubaa jox na ko sa ay karbat ji mu ñëw sëñ Moodu Njaay wax na ko nee na ba tourné ci terrain baayam sëñ bi dem gis ko ne ko wër naa ci maliki yi ci pays yëpp wër naa mu ma laa gis waaye tere suñu boom dogal suñu gisee yëkkati ay karbat Sëriñ Tuubaa bi ñu teg jumaay Njaaréem ji xeer wi ay karbat la soloon day mel ni ay dalu dénk Sëriñ Baara sëy saa ko joxoon sëy saa jenn saa waaja moo ko joxoon Sëriñ Tuubaa karbat yooyu nag Sëriñ Salaam bu Njaaréem jël na ko ci wagon train bi jox ko jëmm joojo ni ko Sëriñ Tuubaa moo ma jox karbat yi ci loxoom kon ñu xam ne Sëriñ Salaam ak Sëriñ Tuubaa gisante nan te it Sëriñ Asan nee na daan naa ko gis moom Sëriñ Tuubaa mu bu daan dox nii ji jëm ci kees gi ma koy gis nii bopp bi ak kaala gi nee na dama daan déggit allahu akbaram mu foor lool daan naa ko dégg waaw nga xam ne kon moom bokk na ci faggutee fi ci kéemtaan yi
ak ci may Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yi nga xam tey jii bis bi li muy rëy kër yi seen islam li gars yi di wax ak li maqaama yi di rëy kër yi bu doog Sëñ Tuubaa duñ ko gis bu doog Sëñ Tuubaa duñ ko gis de ndax moom ci moom moo ne man yàlla damaa sàkk ngir fay ma Sëñ Tuubaa kon Sëñ Tuubaa liggéeyul woon duñ ko fay loola ñu dem nag ci li nga xam ne si nag mooy may yi ko saa borom may. Sénégal mënuñoo fay Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ndax bu loolu moo dara ko mu ne oto sax li muy rëy kër yi li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam di jariñ yàlla dekk da koo sàkk ngir fay ko Sëñ Tuubaa. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama luy góor ci bàcc man doomu bàccu Sëriñ Tuubaa la.